alhamdulilah yàlla dimbali nañu ci taxawaayu ñi ñu ko bokkal ak entrepreneur bi ba lu ci nekk mel na mu war a mel ba arcade yi yëpp ak ñu doog a engagé nag dala sol bi mooy dal bi nga xam ne moo nekk ci suuf dal boobu bokk yi leeral leen bu def ci baax ndax épaisseur bi mi ngi nekk 15 centimètres 15 centimètres yoo xam ne dañoo njëkk a teg biton 10 centimètres lal fer wi ràbb ko ji di 30 ji di 25 sax lañ ko def ji di 25 lañ ko ràbb doo ko puulir loolu mooy dalaa sol waaye laata ñu koy def it électricien yi ñëw def seen liggéey lépp fi mu war a jaar ci suuf war a yéeg ci kaw jaar ci suuf yéeg ci kaw dafa mën a yem bi dalaa sol bi àggee ñu doog a engagé nag dal bi ci kaw moom itam ni ñu liggéeyee dalaa sol bi noonu lañ ko liggéeyee ndax sëriñ bii ne sëñ maam moo dafa day fa xam liggéey ba tax liggéey bu nekk la ca gën a baax lay def nangu woon jumaa ji ñu def ci ciment bu dul 42 dàmpote 42 la moom dong ko moo def ci jumaa ji ba ci urbi yi nga xam ne bu dee urbi 20 yi njëkk nañ see commande maanaam lu mat 9000 briques yu urbi nekk dem na ci ak nag 6000 briques yu urbi 15 loolu moo dem ci urbi moom lañ urbi defe nañ ne dana mat yaakaar nañ ko moom it ki ko doon moo sax dafa sàkkante ak moom na ko mboolee 42 ci naa 42 nag moom la ko moom mooy sant ma ngir xool leen liggéey bi rek ni ko sëñ bi doon waxee qualité bi mu war a am na ko électricien yi ñoom itam dañu am ñaari façon électricité mooy électricité bi nga xam ne courant la ak nag sonorisation bokkut ak électricité bi nga xam ne caméra surveillance yi ak sécurité incendie moom lay àndal yooyu yëpp am na ci jumaa ji électricité bi nga xam ne mooy courant bi ak sonorisation yi dafa am ñoo xam ne moom ñoo ko jàng waaye nag dafa am ñoo xam ne nag sécurité incendie bi ak caméra surveillance yi loolu beneen xam-xam la moom it yaa defal ci tawfeex ñu am ku ñuy wax Ibrahima Niang moom it boo xam ne yooyu rek lay liggéey yàlla boole ñoom moom ñu waxtaan ak moom bi ñu waxtaanee ak moom mu engagé ne matériel képp laa leen laaj business lépp laa koy def jox leen ma matériel yi fii nii ñu jox ko matériel fii nii mu tàmbali extrait réunion bi ñu mujjoon a def daal fekk si ko la ne engagé waaye daal beneen engagement bokkut ak lii te mooy appareil yi nga xam ne moo ci war a dem ci sécurité incendie bi ak caméra surveillance yi buñ ci àggee safoo naa ko kon loolu ay taw la yoo xam ne am nañ ko ci liggéey bi nag alhamdulilah mi ngi dox booba léegi taxaw ñëpp doole nii bi ñu commencé dalu kaw bi te ñun 200 été la ñu amoon dañoo mujj la yóbbee 1000 été yoo xam ne bañ ko ñeneen ci liggéey ñu toll nii ñu ngi dugg bëgg a dugg 5 mois la ñu nekk waaye pour war leen ne liggéey bi
moo ci des 20% yi bu àggee nag am na loo xam ne leeral gi moom da ciy baax ndax sooroor yi ci kanam fi jëkkoon a yor liggéey bi dafa am code bu mu fa def te mooy sooroor yi ni mu war a bindoo ci poto yi nga xam ne moo war a taawu sooroor yi dafa feebar ndax dafa maanaam bu fekkente ne maanaam poto yi war naa nekk 12 fer moom biit dafa def bàyyi ñeenti fer yoo xam ne moom ci biir génn loolu nag biñ ko remarqué ingénieur bi nit ñi il faut dañ koy lay parce que tos yi mos a mel nii mos xool nii ba tax modification boobu moom it moom liggéey bi ñooy ànd moom it ñu ngi ci ndax commencé nañ toj benn bi sax tojee nga ba daanaka sore na waaye daal kon loolu mooy li des ci liggéey bi toll ci biir bi bu ko fa àggee nag léegi nag dañuy doog a àggaat nag gubb yi ñett la benn bu mag a mag ak ñaar yoo xam ne moom it nëbu bu gubb yi àggee rek doog a àggaate soro yi waaye daal ngeen bëgg leen a wax ne liggéey doole bi di ci ko moom te gën cee jafe ñu ngi koy yor suñu ndànk-ndànk xanaa kon rek ñu daal sama loxo ngeen ñaanal ñu ba yaakaar ñi nga xam ne sëñ bi da koo am ci ñun ba dégg ñu liggéey boobu yàlla na sëñ bi gis yaakaar yooyu ñu ko saa bu xëyee dëgg la gis ñu ko dëgëral yaakaaram waxtu bi ñu ngi soññ nag ndax ni ma ko waxee léegi ku xam liggéey def ci bëgg lu baax kon daal sëriñ bi liggéey bi foofu la toll bu fekkee am na kenn ku ci bëgg a laaj am laaj bu ko laajee buñ ko teewloo incha allah laaj ci toll salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh